jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre gannaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo li na moo di tiitaru waaye di baalu ñu paax di baal ñu paax di ñaan ñi nga xam te ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp waaye noonu laa koy ñaanale ñi nga xam te ne caabi di leen féete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla leen yàlla libéré maa ngi koy ñaanal suñu way dawle yi bépp neel jullit yàlla même yërmande yàlla na yàlla yeesal njëggal ak yërmande ci ñoom dinaan mbégte lay doon nag bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen ci plateforme yooyu di nuy kilifa diine kilifa aada waaye di nuy njaboot lam yëpp dinaan ki ma toogal tey macha allah ku ne xam ne ni du gan ci sama télé ndax liñ koy waxtaanee bari na ci li nga xam te ni mooy làmb waaye ñi ngi jëm ci bis ci diggante Prince ak li nga xam te ni mooy Lac de Guiers waaye jëm nañ tamit ci li nga xam te ni mooy coupe du monde bi gis nañ coupe d'Afrique bi ni mu ko yëngalee woon macha allah score exact gis nañ tamit ki nga xam te ne nii mi ngi ci France waaye fan yii de Barça la bëgg a dem doy na waar nañ ko waxtaanee lépp ci làmb ak football parce que mu ngi nekk nit koo xamante ni macha allah xale la waaye ku yàlla baaxal koo xamante ni macha allah ñi ngi gis ay tubaab maa fekkee la bëgg te ñu ngi gis ay preuve jantal maaraam maa ngi leen waaw Fass maa ngi lay fay di wax baat auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin ginnaaw ba nu sant yàlla ci bi sant suñu Serigne Saliou gërëmaat Serigne Saliou di ñaan saa borom subhaanahu wa taala yokk leen tax ci barkeem sant sama waa dëkk waa Mbos xam nga di nuyu sama mbokk alpulaar yëpp di nuyu waa Casamance yëpp sant waa waajur bu baax a baax sant sama mbokk Casamance yëpp di leen siyaar baax. am na solo gannaaw bu ñu ci yootee àdduna ba pare ñu ngi ñëm ci li nga xam te ni mooy fi mu nekk nii nag mooy daj dëpp gi gannaaw bu ñu jógee ci Reug Reug ak ki nga xam te ni Boy Niang la ñu ñëw gis Jantal Mara confirmation bi nga xam te ni defoon na ci Reug Reug ak Boy Niang ñëw nañ am na yu mu wax ba ne am na xaal buy génn ak yooyu yëpp mu nekk lu exact ci kii bi lamb jooju dañ koy liggéeyoon. waaw lamb ji dañ ciy sant yàlla rek xam nga ñun moom daa fekkoon sax ñu nekkoon ci voyage bi ñu ñëwee lañ ci def interview gis li ñu gis wax ko ci te nañ ci waxit yaakaar naa yàlla moom subhanahu wa ta'ala dimbali nañu ba dara soppeeku ci xam nga waaw parce que ñun moom nee nekk li nga xam te ñun nekkuñ ci ay folklore yi détaillé dañuy seet gis lu ñu gis rek lu ñu seet wanoon lañuy wax quoi waaye yàlla dañoo wanoon ne Reug Reug bu génnee sarax xaal bi def lii yàlla da koy may ndam dañ ko waxee woon noonu la amee suñu borom suturaal ko may ko ndam mais nekkul nañ ko doon liggéey wala dañuy liggéeyal Boy Niang te yàlla parce que man moom li may wax sa jour rek man waaye Serigne Saliou laa ku doyloo Serigne Saliou laa waaw lépp loo xam dama koy wax dama ko teg sama diggante sama borom subhanahu wa ta'ala fii lu fa waay wax rek sa bopp la du dëgg voilà mais la ma gis laa wax mais wóonu ma ne duggee ma ci waaye la ma ci gis wax naa ko ci kenn moom ma waaw yàlla du ko leen noonu mais nekku sama njàmbaat lépp teewal suñu borom la macha allah am na solo mais coowal muus li bi nga ko gisee na ko waaw mais làmb la rek làmb loolu mun yëm mënumaa yéem man làmb moom li ma ciy def daanaka booy xool moo raw ay jili muus sangoo muus yooyu noonu xam man làmb moom mënuma jaaxal quoi parce que làmb dama cee màgg waaw ma xàmmee ba léegi maa ngi ci làmb du dëgg waaw kon xam naa lu ñu war a def waaw xam naa tamit li làmb laaj ak lu mu laajul waaw moo tax su ma gisee kuy def ay muus man buñu jëloon muus sax rendi ko ci digg stade mënumaa daw sama yaram barke Serigne Saliou Mbacke buñu jëloon xaaj wala muus wala lu ma doon ko diggee bu rendi ko dawul sama yaram waaw parce que man ceddo laa non man bu doon Serigne Saliou mi leneen la parce que yenn yi bëri sax damay xalaat ma deen Serigne Saliou sax moo tax waaye parce que man yéew ma ko waaw wallaay sax image yu gis sa mbubb bu bees waaye nan nga gisee victoire bi nga xam ne Reug Reug am na ko ci kaw Boy Niang ndax bett na non mënuma bett nag man bett ma wax dëgg yàlla xanaa kay ñu bett ñu bëri la parce que man damay wax sa suuf Boy Niang dafa téye làmbam Boy Niang yàgg na mu téye làmbam ba jour si bu ñu ñëw stade làmb ji bi ñu suba la combat làmb ji daf koo réer mais bi ñu xëyee li ñu doon làmb teer ko ci loxoom voilà mais bi mu dugg see Boy Niang fi mu njëkk a defee erreur mooy fi teelee dugg si dafa teel a ñëw quoi bi dugg si stade boobu rawaan baa ngi génn waaw xam-xam laay wax na bëgguma nag comme ça gars yi jàppale ni ñuy wax ni waaw man xam-xam laay wax quoi dugg si stade rawaan baa ngi génn parce que Reug Reug moo xëcc rawaan bi yóbbu voilà léegi bu Reug Reug di ñëw dafa ànd ak rawaan bi ànd ak pouvoir am doole moo tax bi mu dugg see rek lambi Boy Niang dafa commencé yàqu ci cumbukaay beeg xam nga jamal yooyu doonu yëpp dafa am problème quoi mais dañuy xam ne lamb ak looloo ànd parce que Olof Njaay dafa ne njëkk a fecc tax du mujjee géew waaw teel a jekku moom sax mujj jekku moom moo koy gën voilà noonu la demee woon rek xam nga di encourager Boy Niang di féliciter Reug Reug di xam ne làmb noonu la ku nekk nag làmb ngi sa kanam quoi maa ngi dégg ñaan Boy Niang làmbam yàq na wala non làmb mosul yàq parce que ay adversaire fi nekk Boy Niang ay moromam dong ñoom ñoo fi nekk du dëgg xanaa kay voilà très bien xanaa kay problème mooy daa teel a prouver rek teel a génn def preuve mais Boy Niang champion la voilà am na solo macha allah mais ñu ñëw ci diggante l'expérience face à la jeunesse diggante Prince ak ki nga xamante ne nii mooy Lac de Guiers 2 ñu ci bëri daan ne ñii neen nañ la Prince mën na cee am dara mais ñëpp dañoo jox favori yi nga xamante ne mooy Lac de Guiers dëkk Prince mënu kaa yëngal loo wax ci làmb waaw combat la nag combat bu neex xam nga Prince làmbkat la mu nit nag bu jëflante rek moom doo ko xam waaye Prince mi ngi jëflante ak Mor Kankang
dama ci xam lu bari ndax dama ci liggéey ba téye sama ndam. liggéey ba jekku sama combat. waaye ñëw làmb ji am nu mu demee ci liggéey bi. nga xam ne kon presque neexut a làmbal. mën nga koo jekku lool nag. waaye mais bu dee ba ci géew yàlla mën na ko am suturaal. waaye ki muy bëreel day champion. def fi lu nekk. bëreeg ay champion. jaayanteeg ay ponkal. waaw te gis nga fu ñu mujjee. voilà mi ngi noonu. kon damay jàpp ne fi mu toll nii combat boobu noonu du combat bu yomb ci presse. non du yomb ci presse wax dëgg yàlla. man pour dire vrai man su ma doon joxe maanaam ci loo xam ne damay analyser. dama naan tey bu doon 100% damay jël 90 yëpp ma jox ko Lac de Guiers. waaw parce que waaw dëgg la presse mi ngi ci dooleem. digg dooleem. loolu xale dooleem mag doole xale bokkul. waaye mais Wolof Njaay ne ku li jiitu néeg bu lëndëm moo lay wax boor bi ngay toogee. te bu fekkoon beneen mbër la. waaw mun nañ jël 100% yëpp jox ko presse. Lac de Guiers la. li may wax ni dimanche la ko ñëpp di xam waxuma nag mooy daan. xam nga tey jii nii waa kër presse yi. samay nit lañu. macha allah ci bëri may diggante ak ñoom. ba ci mbaaye ñoom ñëpp damay diggante ak ñoom. nekk ci jàmm salaam du dëgg. du ma bëgg toog ci télé naan ay presse Lac de Guiers da koy daan wala dara déedéet même su ma xamoon ne da koy daan ma gis ko sax. du ma toog di ko wax yaa ngi dégg parce que nit ku nekk da ngay xalaat say nit. ñoom dañuy jël sa téléphone di la woo di sonn ci yow. xam nga li ma wax di expliquer. très bien kon tey jii làmboog jooju boo toogee ne di way daan wax dëgg yàlla dafay am loo xam boo ko defee tamit buñ la meree yaa mere sa bopp du dëgg. waaye làmb ju neex lay doon. waaye li tax may wax li may wax mooy. da presque gën a bokkaat ci làmb ji. da gën a góorgóorlu ndaw la daf nekk ci yoon te presque bu daanee fii combat royal da koy am force. kan ma koy bañ. kan mooy roi des arènes. ku daan Géejawaay la dugg boo daanee Lac de Guiers. ku daan Lac de Guiers kay Sa Thiès wut laa mën a bañ. gis nga benn entraînement gis naa Lac de Guiers ba mu wax Sa Thiès tatari. kon kay yàlla su presque góorgóorlu daan kay nag na Sa Thiès ñëw rek. doole dëgg xeeñ. dama ne la. si Sa Thiès ku ci daan. bu presque daanee da nga dee moom force. parce que du ñaari ma lay wax. du bëri. du doole du sañ-sañ du mobilisation bu buñ ko ëppalee. waaw kon presque daa war a bokk wax te bu daanee fii te presque dimanche dañu mbooloo mu leen jaaxal. mais am na ci combat boo xamante ni nga xamante ni mu fils de BM bawol bi am na ci combat boobu tamit doy na waar daal. waaw combat boobu moom bës mënu ma ci sori xam nga fils de BM sama boy la. sama lépp la musuma ko ñaan du dëgg. mais sama mbokkum bawol la kenn tamit sama mbokkum bawol tuwaale dëgg. waaw muy jeex jàmm xam nga muy làmb ju neex. mais man pour l'instant man li ma gis. nga xam te ni moom laa gis ci combat boobu noonu. mooy jeex jàmm moo taxagoon fu baax. jeex jàmm. waaw moo gën a taxaw fu baax quoi. waxuma nag mooy daan. fils de BM am na confiance. non wëddi ma loolu mais waxuma mooy daan mais dama ne. tey jii man sama bopp. li ma gis fi mu taxawee ñoom ñaar. waaw parce que bi ma waxee interview dama dem xool làmb yi nga xam te ni moom nga soxla. ma seet ko wax la ko. macha allah voilà moo tax ma la jeex jàmm tey jii nii. moo gën a taxaw fu baax. am na solo macha allah mais damay ñëw ci li nga xamante ne nii mooy coupe du monde bi di naan ñun am nañ équipe di naan ñun sawar nañ di naan am nañ ay xale yoo xam ne xale yu am engagement lañ donc ñu ngi leen di ñaanal une bonne continuation ñu am jàmm kenn bañ a blessé waaw bañ indil ñu coupe du monde bi coupe d'Afrique bi nag dangaa yëngaloon sa coupe d'Afrique bi ku nekk xam na ne jantal Mara wax dëgg yàlla suñ doon wax naan ñaan rek moo ko indi bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko indi mais coupe du monde bi ñu ñëw war a daje ki nga xamante ni mooy la France suñu premier match boobu ñëpp tiit ku nekk nee nañ ñu amuñu équipe bi nga xam ne moo war a dóoma ki nga xam ne mooy France nag daf ñuy tiital rek mais heure bu ñu dajeeg moom mun ñu noo gisee match boobu. Beuz. di profité nag di wax gars yi yàq samay waxee nañ ko bàyyi. waaw man jantal Mara samay wax ku ko yàq. 20h ma lijjanti la. nga lijjanti ko. waaw parce que dama def interview ma ne fi mu toll nii may wax ak yéen nii. il faut loon tey jii France day dóor Sénégal ndax jantal Mara dugg ko ci match bi. waaw ma dégg ci ay wax na ku ne naan ay jantal Mara ne dañuy dóor France day dóor Sénégal. man su ma neexee ma taxaw génne diw mooy gagné force loolu nit du ci man dara. waaw ku mu metti fexeel ba Sénégal dóor France. dégg nga man daaw coupe d'Afrique bi may toog fii dégg naa équipe bi day dóor Sénégal dafa maa métti woon. kaw suma wóowuma benn sëriñ ni ko li nga xool nangam. damaa toog sama ruq def li may def pour Sénégal mën a gagné. li ma ne nag France moo jekku Sénégal day dóor Sénégal képp comme ni daf laa métti laa la wax fexeel Sénégal dóor France. France day dóor Sénégal nag fu ko tegu nag. waaw fi mu toll nii xam nga tey jii nii loo gis lu ne. France moo ñu ëpp gàllaaj. dama ne la jàngoro bu ne am na saafara. tey jii nii su ma nee jantal Mara taxawee ni France dafa taxaw fu baax. moo gën a baax te xam fi mu taxaw moo gën a baax fi Sénégal taxaw.
may leen man jantal maaraab Serigne Saliou mu ci duggul. bu foloon tey France dóor ko. jantal maaraab nag fexe cee dugg nag parce que ñaanal France ñu gagné ñaanal Paris ñu gagné waru mën a tax nag jantal maaraab di faral France. Serigne Saliou bi ma yaakaar xam na ne su fekkee ne am naa benn bëgg-bëgg pour France dóor Sénégal. yàlla ma suñu borom subhanahu wa taala toroxal. su ma lu ma gën Sénégal day dóor match yëpp Norvège ñoom ñëpp. macha allah ñu indi coupe bi. waaye dafa am loo xamante ni dafa mënul ñàkk. muy nañ jàppale jantal maaraab ci sarax man soxla mu fukki dërëm yi ñu may jox. man Serigne Saliou dimbali na ma teral na ma. macha allah voilà loolu moom yow xam nga dara. waaye nag dama toogul di xaar nañ ma fay li war a déet mais nañ ma jàppale ma génne sarax yi. li ma xoon defee daaw. waaw. suñu digganteeg Paris. yow. la France. billaahi wallaahi laa sam billaahi wallaahi wa taala suñu ma jàppalee sarax yi ma dóor France. waaw man soxla ma nit dama fay. naam ko jox score. mooy lii loolu mais pour l'instant nii moom ma wax la ko tey pour nit ñi gëm ko. mu neex mu naqari seen xol di ci tàng seen xol di ci sedd. mooy France moo yor ndam fi mu toll nii may wax yow. te score la ñuy dóor. fekkee ne jublu non damay wax xam nga tey jii nii wax gi dafa nëbb xam nga tey jii boo toogee dañ naan kii xaaru sénégalais nekk sénégalais di wax nii ak naa mais du foofu. gis nga nit bul bëgg lu ko neex ba nga wax loo xam ni lii nii ëllëg ji bi dañ naan la ma waxoon du dëgg. wala xam nga yaa dalal xel nit ñi te li nga dalal xel teewul fenn man duma fenn dama yàlla baal. voilà li may wax daal mooy Sénégal laa la xamante ni France dafa yor score am boo xam mi ngi jëm ci Sénégal. te loolu la 16 la incha allah rabi man jantal maaraab Serigne Saliou su ma ciy liggéey naa la woon ne la foofu ñëwal. nit engagé na ma damay liggéey ci match bi. ba bis ba nga nga lijjanti Sénégal match bi. man may ceeb loolu damaa jaaxal. laay waaye nii may ren jantal maa tooyee conseil bara. ba bis ba. seetaan leen télé bi rek ngeen seetaan ngeen xool. ñu xool ba xam waaw ba wane ne bu dee bëri. gars yi sarax yi jàpp leen si de France waru ñoo dóor de det colonial bi jeexagul dañoo war a fayeeku. en tout cas waru ñoo dóor. te bi topp bu ñu jógee foofu mel ne match bi mooy gën a metti muy Norvège. mais ñaari match yi boo ko dóoree loolu lan la looy waxati. pour bi dañ ciy génn. mooy qualifié yi. waaye man de fi mu taxawaayu 4 points laa taxawee ndax. non tiit moom dafa jot. waaw parce que boo xoolee amical yi kii dafa am benn défaite ak benn victoire. kii ñëw am benn nul ak benn défaite. doy na waar. te équipe yi bokkul. du benn équipe yi nul ak équipe bi ñu dóor. bokk te ñaari équipe yi ñu war a foofu la muy Norvège ak France. mun naa ne stratégie la xam nga tey jii nii course yi mun nañu def stratégie. joueur yi def stratégie yooyu noonu ngir naa nëbb seen kii. mais pour l'instant man xooluma ci ay yaakaar naa foog na analyse man damay seet gis. mais France dafa yor ñetti bitam ci match bi. waaw 3-0. 3-1. 3-1. ça am na benn bi mais dama ne la. jëndee maanaam teggil. yaa may wax loo mais bëgg wax mais dama ne la. mun na nekk mun na bañ a nekk. parce que ñun ay ñaankat lañu. te ci réew mi lañ dëkk. mais man su ma amee ku ma taxaw ci sarax. ma yàq match bi. bii di moom taxaw na bii di moom ñuy taxaw à côté di xaar. waaw mais nag foofu ñun li ñuy sonal mooy Sénégal dafa bëri ñuy xeex équipe bi. bëri na ñoo xam te ni dañuy fay ay sëriñ laax yóbbu leen ci ay île ñu toog foofu noonu di ñaan pour Sénégal di am défaite. waaw. ci dëkk bi. yow lii loolu foofu loolu wax naa ci waxtu ci. loolu moo la sonal. contraire bi. waaw mais man foofu li ma def ci coupe d'Afrique fii daaw. man mérité woon naa man sération bi jël ma yóbbu ma. macha allah mérité. billaahi wallaahi wa taala daaw ci final bi barke Serigne Sall sama iPhone 13 Pro Max moom laa jaay def ko ci final bi barke Serigne Sall yu ma yaakaar li may wax kay preuve yaa ngi nii sama téléphone xam nga tey jii booy wax ni amul preuve du neex voilà léegi dama lay génneel vidéo yeeg sarax yeeg yëpp ba nga gisal sa bopp nga xam ne man li may wax ni preuve la voilà te loolu coono boobu ma def noonu tey moo la ca bañ a fekk mais bëgg sama réew bëgg sama dëkk moo tax ma def ko bëgg ndam voilà très bien kon il faut nit ñi tamit ñu gëstuwaat ñaankat yi waaw man nag folklore yi xam dañuy lijjante ko dóor ak yooyu noonu xam man ñaankatu yàlla laa quoi groupe bi sama groupe maa ko créé pour la jàppale gaynde yi voilà léegi dama lay wan nag sarax yu génn yëpp ma wan la nga gis sa bopp la ilaha illallah xoolal ma loolu de fruit la gis nga loolu de fruit la lii la ceeb ak suukar la ilaha illallah ci coupe d'Afrique bi mais groupe bu xaw ma Mara yi ñu jël pour la coupe d'Afrique xaw ma lan waaw mais yooyu xam nga man yàlla dimbal ni ma dama duggoon ci groupe bi bokk ca ñu nag RDC Congo waaw may leen match bi dafa lëndëm ñu ne woon léegi bépp sëriñ boom da nga am sarax bay génne da ngay wax ñu dugalal la nga génne ko xam nga man yooyu bëgg ma ci waxaat sax mais damay leeral pour ñuy seetaan man leen damaa soxla sarax bu toll ci 30,000 francs dañ ma ko yónnee ma def ko léegi nii waaye ñu bañ ma instawaat woo ka may woo mu instawaat bañaat loolu ma xam ne yii nag
ay mbir la waaw léegi ñoom nañ ci dox quoi man xajuma ci ay tappaleeg ay njuñ caaj voilà léegi ma génn ci yëf yi quoi waaw moo tax ay groupe yooyu moom ak ay live yi ma ci kenn dugal man su ma amee sama live bopp naa def sama live bopp xool samay nit ba xam dañ ci mën a jàpp participation yi ñu jàpp ci génn sarax yi su ma ëmb dama ciy maanu quoi am na solo macha allah mais du ñu jug ci li nga xamante ne nii mooy seet bu leer bi nga xamante ne mi ngi koy seet macha allah waaye xam-xam bi nga xamante ne aussi mi ngi si jàppale doomu aadama yi nga xamante ne ñu ngi koy seet si mu di ci liggéey ak ñoom lan ngay baaxee mbokk yi nga xamante ne ñoo ñuy suñu. waaw xam nga moo li ma seet moom fës mun nañ dajale maaraay Sénégal yëpp ñu def concours man maay gagné moom yëpp képp kuy maaraay Sénégal la ñu teg la nañ président bi teg ñun ñëpp ñu seetloo ñu waaw man maay jël pied moom loolu moom comme ni ku farak man moom mën ngaa si maa dàq seeti àdduna bi loolu ñoo xamante ma sàmm ne xamante ma demba du sang de Paul maa ko dàq seet parce que lu suñu borom def ci man la ma doon ko dem gëstu ci waat la waaw maa mën a seet quoi benn bi topp mooy réew mi nag tàngaroo xam te nii dee dina bëri asdaay dina bëri cooy dina bëri kasoy dina bëri waaye nañ góorgóor ci sarax waaw képp koo xam mën na ko daal suba ci aljuma ci na génn 2 kilo suukar 2 kilo ceeb juróom-ñaari saabu yu bees ñu saraxe ko yàlla mën naa suturaal ci yu bëree incha allah li ngay tàggatoo ak mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre ginnaaw bu ñu kontaanee ci li nga xam ne mooy disponible waaw santaat yàlla baax xam nga santaat Serigne Saliou lu ma am Serigne Saliou la xam nga sant sama waa dëkk waa Mbos Veus ku nekk bu tiitro jëlee nag ku nekk tiitro la nga am man Mbos laa am Mbos laa tiitro maa ngi sant waa Mbos bu baax a baax tey lu ma doon tey ji tey waaw ñoom la fa laa ko doonee waaw di sant waa waajur waa Mbos waajur bu baax a baax waa Mbos waajur waa Ngalank ñoom ñëpp maa leen di bëggee waa Yugure Mburiñ foofu yëpp dundoo yëpp maa leen di siyaar baax a baax leen wax ne man seen doom laa doo Mbos laa lu mën di xew rek lu mën di doon rek Mbos laay ñibbi guddi kon maa ngi sant waa Mbos bu baax a baax waa waajur waa Ngalank waa Mburiñ Yugure ñu jotee si ñum gent ñëpp maa ngi siyaar ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah macha allah am na solo Barça non Barça woogu ma rek mais xam na non xëy na léegi rek dañuy xaar ko di monde bi jeex rek incha allah yàlla la Barça oo ak jàmm macha allah ndeysaan mi ngi noonu mbokk yi nga xamante ne ñoo doon suivre nga xamante ne mooy Jantal Mara li ma leen wax rek naa leen ku yàlla baaxal li ñaan da lay ñaagal ba pare di la ñaanal li la sama xarit bi di def bawol bu mag bi Serigne Samba Ndour borom léppay baax gaaw baax yéex baax di lay ñaanal ba pare di la ñaagal donc ñu ngi koy ñaanal yàlla mu taxaw ko bu baax a baax yàlla def jàmm jërë ngeen jëf